président ci côté européen ko la barak Sandaga rue Jean Jaurès rue Victor Hugo rue président de la République ak ci palais de la République résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau capitale du Sénégal construit en 1902 oui sama palais ba xaw naa yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam ñamaat fi nu xaaren ba xam kii woote bëgg jot président de la République kooku kan la war a doon ak fan lay wootee salaamaaleykum. allez je suis au garde-à-vous mon général mais salade jeex na ci marché bi de. bi de. salade jeex na waaw salade jeex na ma jëndal la concombre wala. ci lu woon jaral sa woote fii ci biir palais. xanaa kontaan rek ci tam xarit. pour lan. xam nga nun dañ ni bi ne tey la tam xarit dañ ni suba la tam ñarit man nag diggante tam xarit ak tam ñarit daanaka lépp dama koo cere. léegi loolu la ci yoonu président. cerey baase cerey jombos cerey yomb cerey ganaar cerey laxas. sëñ bi. dama lekk ci cere ya lekk ba kontaan moo tax ma soxla woon jiitu réew mi. ngir waxtaan ak moom ndax mooñu nu cere wi ni nu ko mooñe ah wax dëgg yàlla am na ci cere yoo xam ne moom wax dëgg yàlla dañ koo mooñ rek waaye mooñin wa baaxul ndax doom ba ci boppam moo dijjiwul. waaye sëñ bi yow sëñ bi man ngay fonto wala président nga yem. citoyen la. aw ma wax sama soxla ci réew. fii ci biir palais la boo fi woote da ngay woote wax lu am solo lu am fulla mais nekk fi naan ay cere yeeg dëxin yeeg mbaxal yi loolu lu ci yoonu palais. dama ni président laa bëgg a jot wax ak moom ndax am na ñoo xam ne dañoo yàq cere. loolu mooy lan ba ñuy way naan cere maa ko mat a jox man mi am góowu cere booba cere pire taxoon cere da nga daan dem ci àll bi dagg mbool boo ko daggee dégg nga maam rocc ko bu ñu ko roccee jël xatax ba maanaam lay xasan teg ko ne jël cere ja ñu daal di koy bojj dëbb ko bu ñu ko dëbbee ba mu mokk wal ko ba mu mokk sëñ bi cubb bu ñu ko wisee bu ñu ko arawee ay de moo tax wogg amatul sëñ bi waaw dabal la nit da ngay am xel palais bi téléphone yi fi ne waaw du pour woote di wax ay waxi lekk ki waxi naan yaa may dégg waaw pour wax luy jëmale réew mi kanam la wala luy avancer réew mi waa léegi wala boo amee conseil booy wax président de la république ci doxalinu réew mi nga wax ko ci mais du pour yu ñàkk fayda yi yaa ma gën a ñàkk fayda du ci loolu laa nekk lii mooy nee naa la tam xarit gi nan xool cere yi ñu koy defaree wax ko président yow tam xarit jàll na bu yàgg léegi lu ci nekk di waxati waaw daa jàll ma gis ci ñoo xam ne seen dañoo lekk cere ju baaxul seen i biir daw loolu du ma ca wax ni président no wax léegi loolu lan moo ci yoonu président yéen war a wax non tollee soxla réew mi yéen booba daa wax man jox ko réew mi lu yëngatu dañ ngeen di président lu yëngatu président waaw xat gi lay na président xat gi waw na président tooy président waw yéen vous vous prenez pour qui yéen waaw yow yaay kan yow tu te prends pour qui yow sëñ bi yow yaay kan yow ba yow kenn du wax ak président sëñ bi sama président réew am naa droit ni ko jamono ji nekk jamonoy corona la ñu nekk sëñ bi bu ñu defar cere nañ ko defar ci anam yi sell te dugub ji nañu koy bojj nu baax sëñ bi lii kay laa wax sëñ bi léegi nga bëgg ci am yow looy revendiquer yaa ngi may déglu yaa ngi may déglu wala dégloo maa ngi lay dégg léegi votre correspondant ne peut être joint pour le moment ba yàppale intérieurement